Ne, police ñoo fekk benn accident bu mag almadi camion yi waxtu police ñoo rentré police far yàlla mën dawala moo tax mu dévié ko kon Basir lañ dem xooli cas bi fële. Waaw police. Ay police. Noo romb fekk police oto bi viré jóge camion bi jóge beneen sens na doon rentré oto police mbay. Barki sëy dinaamu. Police moo toog nii ci côté oto sapeur bi nii police camion bi moo naroon dal ci kaw waaw police ak nii camion baa ngi nii. Mais Paulus accident bi ni mu demee. Paulus nee ñun ñoo ko sauvé ñoo la sauvé yow. Maa gaañu woon. Non. Oto bi camion bi sa oto la romb yow. Kon mën ngaa dawal yow. Sant yàlla du mën a dawal de yàlla ma sutura rek mais dégg fomm la rek. Léegi foofu la mais man. Ah waaw ñun la. Ci ñun la. Oto la romb. Sant yàlla rek xam naa dañ maa boole oto yi bëgguma rey. Waaye képp koo boole oto moom jox ma ne. Ma ne camion la ma boole pour camion bi rey ma ko. Waaye laay deewagu. Deewagu ma ne dañ maa boole camion.